Modou Gueye Diop nekk délégué marché Ndoumbé Diop. waaw kaddu yi am na ci yoo xam dama ci ñëwaat ndax wax nañu jafe-jafe yi nga xam moom la ñuy dund waaye nag dinaa rappeler ci jaar-jaar yi nga xam ne jaar nañ ko ndax marché bi dafa lakk le 14 juillet 1997 depuis boobu ba tey depuis ba 2018 ñu def pause pierre bi 2018 rek léegi yaakaar naa bu ñu xoolee parce que mi ngi nekk 4 ans presque fépp foo xamante ne bii nag boobaak tey nag fépp fu ñu yaakaar rek dem nañ fa yéen yaakaar naa yéen journaliste ñëw ngeen fi du benn du tey du ñaar du ñett ay yoon ñëw ngeen ko fi autorités yi njaareem yi yëpp dem nañ fi dem nañ ci préfet dem nañ ci maire dem nañ ci gouverneur ñëpp ku ñu xam dem nañ fi actuellement nag ci sës ci lañ toll mooy dem nañ ba dañoo sës tey jii yaakaar nañ fi nekk nii dootuñu taxawat ci benn autorité naan la nangam ak nangam ki ñu yaakaar ci marché bi mooy président de la république mu dimbali leen ci waaw ndax li tax mooy moom président moom moo ñu recevoir ca palais ba xamal nañu kat Diourbel amul lenn lu dul marché Ndoumbé Diop képp la Diourbel am te yéen ñëpp leer na leen marché Diourbel marché la am ku xëy ci marché bi nga jëm jigéen ñaa ngi fi xale yaa ngi fi ñëpp a ngi fi beneen liggéey amu fi da nga ñëw marché wala nga dem gaz wala nga dem ci jagataay yii rek moo fi am marché bi parce que mën nañu wax ne économique Diourbel bépp mu yanu ko mais bu ñu xoolee depuis ba mu lakkee ak tey sax dafa boo xoolee dëkk bi yëpp économie dafa soxe ñu ñaan nag président lam ñu waxoon ne ñu danaa leen defaral marché Diourbel ndax Diourbel marché rek la am dañoo bëgg loolee mu dimbali ñu ci ndax def na ko ba am na fu mu toll waaye dañoo bëgg nag lii mu àggaleel ñu ko ndax li ci des lu tuutee tuuti la ñuy wax ndax dëkk boo xam liggéey nañ bañ naan 94 millions la 94 millions yi ñu ne waat man ñëw wàññiwaat ba mu des 49 millions pour mën a defar assainissement bi ndax marché bi assainissement moo ñu tee dugg ndax bu gestion des assainissement ak cantine yi mu nekk ab benn avenant bu ñu waroon tabaxal ñun nag nee nañ leen carrément nag defal leen assainissement bi kese bàyyi ñu suñu marché boobaak tey kenn ci ñoom jéemu dara mairie bi jéemu ci autorité yi étatique yi kenn jéemu ci politiciens yi jéemu ci ni am na quoi léegi ay millions yi millions lañu fi yàq ci campagne bi jàll te 22 millions lañu wax ne moom moo ñu tee dugg 22 millions moo ñu tee dugg ñaata millions lañu fi yàq benn quartier ci Njaaréem rek li ñu fi yàq ci ay millions kenn xamuñu toll ci ay élections yi jàll ci 22 millions yoo xam ne jàpp nañu moo ñu ci yàgg ñoom ñëpp buñ dafa mel ne nag kon ñun Njaaréem amul benn politicien bu taxaw Njaaréem boo xam suñuy soxla ñun ñor na leen ñëpp nag laa wax moo xam muy maire yi moo xam ministre yi moo xam directeur yi kenn ñoru leen parce que amul ku yëgut ci Njaaréem suñu problème te am na ko wax léegi am ñaata ni ñoo nekkoon fi ñoo xam ne dañoo yaakaar pare ñu dugg yóbbu nañu armée faat nañ leer na leen ñoom ñëpp yi fan yi rek yàggut am na ñoo xam ne nga tëdd seen i kër AVC lañ def ndax lan ab parasol ngay teg ci naaj bi toog parasol bi lu mënal nit yenn ci parasol lu mu la mënal dara la mënal da lay wàññi naaj bi rek tension yeeg yëpp a ngi fi te xamuñu kañ la ba kañ ndax fu ne ni marché bañ ko tëjee ay weer ñu ko tëj avant élection ba dañ ñu ko tëj ñu koy jiñante ñu naan diwa ko tëj duñ tudd tur diwa ko téye ku ne ñu koy wax mais ba wax tey ñun lu mën a xew tam ñun ñooy victime yi ñoo koy souffrir kon nag li ñu leen di ñaan mooy président de la République la ñuy ñaan ndax wax dëgg am na lu ñu defal te dañuy rafetlu lu ñu defal waaye nag na àggali yéene àggale suñu marché bi jox ñu loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu ñor marché bi